internet ñu ngi leen di jaajëfal bu baax tey nag ñu ngi fii nag Ouest Foire fekk li nga xam ne moo di tudd Pawlish Mbaye ñu daal fii gis sëñ Mouhamed Mbaye nekkatul koo xam ne dañ koy présenté dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo rek ñu daal seq moom benn waxtaan bu ndaw a ndaw bu dee fi nga fa nekk ci woon. maa ngi leen di fay bu baax a baax maa ngi leen di ndokkeel ci bésu tey bi nuyu mboolem site internet yi nga xam ne bu ngeen xëyee taal seen ay lumière ñun ngeen di wër ñun itam ñu ngi xaar ngeen dégg ko ñu daal di wax. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Imaam tey ñu daal lay ñëw fekk si fi nga xam ne moo tudd Pawlish Mbaye ñu bëggoon a xam diggante bi relation bi ba waral teewaay bi dagg yi tey. waaw xam nga olof dafay wax bu am solo koo xamul noo koy def nam la dafa tax te fi mu nekk ak fi ma nekk yoon yi duñ benn waaye yàlla suturaal na ma ci moom ba lu ma ko tere mu bàyyi ko yàlla suturaal na ma ci moom ba lu ma ni ko lii de ànduma ci ak yow mu daw génn ci. boo dee seetaan yéen interview am sax di nga dégg mu naan ginnaaw yàlla bu ma dee julli Oustaz Mouhamed Mbaye la gis nga Adja nit dina yaru bañ boole ko ci lu mu bokkul nit dina xamadi bañ génn ko ci lu mu bokk loolu moo tax te itam nag yëg dafa fort Pawlish amante na ak ñëpp mais bi soxna si amee doom ci jour bi la ma woo ni ma mën ak Bijou Ngoné ñoo taxaw ni Oustaz soxna si am na doom aljuma mooy tudd bi bu ma sañoon 9h fa la lay fekk mais comme man dama yor service su télé te àjjuma ñëpp di ma fa xaar te loolu di sama liggéey ma ni bu ma liggéeyee ba pause dinaa daw ñëw wan ni ko fi nga ma teg foofu laa la teg doo koy daw yeggali sama liggéey. am na solo ñu daal di jël tur bi nag sànq sa biir wax ndax nee nga bi mu amee doom moom ak Bijou Ngoné ñoo taxaw te gis nañ ni tur bi moom la ko jox kenn ki tamit mu daal koy jox sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na ne yow it fi nga toll ci son sangu-sang yi. wallaahi damaa tiit bi nga ko waxee xaw ma ni sax yonent bi la ko tuddee sama yaram dafa daw ba sama suufu tànk barke alxuraan bi may ñëw léegi nii di wàcc sama oto yonent bi laay xalaat may wax ni bu ma sañoon ko am doom bu góor tuddee ko ndax yonent bi nee na ku ma tuddee doom kër googu barke du fa jóg sallallahu alayhi wa sallam yonent bi taxaw na tiitaru ci kanamu saxaaba yi ni leen yéen samay saxaaba ngeen sama ay soppe ci sama ginnaaw la ñuy ñëw yéen dama ànd ak yéen ba tàyyi woon leen ngeen gis ñaatoon ngeen di xeex seen jaasi damm ma tourné yem ci garabu tàndarma ma sànni def ko jaasi ñaata yoon ngeen am problème mu ndox ma jël sama loxo dugal ci gaz muy xel ay robinet mais li may yëm mooy nit du fa foogee Pawlish wallahi yéen a ma ko wax maa ngi jàpp dina ko tuddee kum xam ko mën a may teraanga dina ko tuddee diw waaye ndekete yoo sama waa ji la koy tuddee te man boo may nax ci yonent bi nga may nax li may wax bés bu nekk ni ku ma sa wax ni Mouhamed Mbaye fréquenté na sama bureau yu kitil sa loxo man du président de la république musuma kaa gis ba ni mu wàcce du soxla bu ma am ministère du ministre bu ma musa xaritool du député bu may fréquenté man yonent bi rek laay fréquenté man ñaanuma yàlla toog muy dox noo bëgg di jug sama tànk bi di dem di waxtaane yonent bi muy dox waaye lii ngeen ma wax daal rëy na ci man fooguma ko itam doon na surprise ci man aljumay tey ji yonent bi nekk ca barzaq wax ni am na kenn ku nekk Sénégal ku ñuy wax Pawlish Mbaye ci tur bi ko ñëpp miine moom day am na doom bu góor tuddee na ma ko tey loolu day daa mel ni man maa moom tudd li wallahi bett ngeen ma ci mbégte mu ma mënul wax doomu aadama ak surprise bu rëy ci man ci aljuma ji ba egg samay suufu tànk loolu daa rëy na ci man. yàlla daf ko may nag ñaari tuut tànk keneen ki mu daa koy duppee nga xam ne moo di Bijou Ngoné mu nekk koo xam ne seq nañ lu ne wane nañ ko tamit ci télé bi ñoom ñaar seen diggante. Bijou nag mën naa wax ci moom léegi nit bu ngeen àndee voyage def lu romb juróom-benn fan war ngaa xam ci moom benn jikko yàlla dogal na man ak moom bi ñëwee suba la korité la voyage la génn màkk man màkk laa korité man ak Bijou ñoo umrandoo ñoo doon nekk ci benn néeg di naafile man moom ak kati doomam ci moom itam laa gis surprise bu ma bett mooy Bijou bu ñu commencé naafile jóg na taxaw teg na kaamilu alxuraanam ci moom laa xamee ni Bijou nakate mokkal na alxuraan mu tiim ko di naafile ba ñu dégg salaatu xayru mina naw mi mu teg naafileem yeesal njàppam man ci sama bopp ak ñoom ñu ànd nank dem ci kaaba gi julli fa fajar dellu siwaat ñu tàqali ko ñoom ñu dem seen chambre man ma dem sama chambre loolu xam naa ko ci moom xam naa ni itam jigéen ju baax la xam naa ni itam nit ku am jom la balaa nit di ko may dara fekk na mu mënal ko boppam ba pare yii kàddu moom xam naa ko ci Bijou Ngoné. jërëjëf Oustaz mais tuddee doom Seydina Mohamed ban kii nu ma ko mën a waxee. ba ñuy wëcc ne waaye yàlla dafa wax ci alxuraan yi xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni fekkoon naa leen ci seen biiru way jur yi nekk faak yéen juróom-ñeenti weer xàmmeewu leen benn saison seen way jur yi di lekk lu saf kaani balaa ngeen ci jot yéen dinaa ko soppi ba ngeen mën koo naan ci biiru ndey yi dinañ lekk lu saf suukar mbaa lu weex dinaa fexe ba ngeen dund ci yéen doom
xàmmeewu leen fa benn saison 9 mois yi ngeen fa def bi génn jotee man yàlla la maa leen jaarale fu loxo mënta dugg ba mu jeex su ma sabbi lay sërëxoo yàlla nunu lay fay mu ni bëgg leen waa ji bu ngeen ko bëggee rek yuhibbukumullahu man yàlla doot damay ñàkk sagu ci yéen du ma ci yem wa yaxfir lakum zunubukum fët bu ngeen defati man yàlla gisatuma ko baal naa leen ko ndax sama waa ji ngeen tuddee doom mu dellu si yonent bi wax ni min ashaddi ummati li naasun yatuna min baadi yuwaddu ahaduhum law araani la anfaqa bi ahlihi wa maalihi nee na ñàkk naa sago ci ñi nga xam ne du ma tegante ak ñoom bët gisuñu ko gis ku ma gis soxna yaa ngay ëmb juróom-ñeenti weer ña ngay fay éco ya ña ngay jënd ordonnance ya bisu tudd jot nga am famille baay am famille yaay sa soxna am famille baay am famille yaay am nga xaritu démb bu jiitu ba mel am nga xaritu ren bu la defal teraanga kenn ku ne de xaar tur bi Pawlish Mbaye romb ñoo ñëpp ñëw ba ci imam bi mu ne ko koo koy tuddee mu ne ko ku ma gisul gisuma ku gis ku ko gis mbaaxam ak jalooreem laa dégg kookee tëdd Medina laa tuddee sama doom ji yonent bi nee na bis bi ma tuddee doom ji barke noppee naa denc ci kër googu ba yowmal xiyam bi ci des wàllu Pawlish Mbaye ci wàllu baayam yonent bi nee na garanti naa ci 70 personnes yu waroon a dem safara te dematuñ wàllu baayu Pawlish ci wàllu ndeyam 70 waroon a dem safara yàlla ni récupéré naa leen ñu jëm aljana ci barke turu doomam ji soxna si ëmboon doom ji nag yonent bi ni amal naa ko teraanga moom ci wàllu baayam ndaw soosu 70 waroon a dem safara yàlla ni dinaa leen xëcc ñu dem aljana 70 ci wàllu ndeyam dinaa leen xëcc ñu dem aljana yonent bi nee na du ma ci yem bu yowmal xiyaamee lu naaj bi tàng-tàng dinaa ni an sama ay tërandoo ñu génneel ma sàppe tërandoo yëpp ñu xees ñi ñu ñuul ñi ñu zone ñi ba ñu jeex ma ni leen bi ngeen ma tuddee seen doom yi xalaatoo leen ci woon valise bu ma leen jox tabaski kat ñu tuddee woon yonent bi doom seen baay yi ñoo daan joxe valise mbaa seen yaay yi waaye keneen ku ñu tuddee ngay indil sa tërandoo yëre tabaski ak korité yéen nag comme man ngeen tuddee woon seen ay doom di xaar valise bésu tey baa ngi nii dinaa ànd ak junni malaaka ñu nekk sama ginnaaw ma xool ay samay tërandoo di leen choisir leen seen baay yi ak seen yaay yi ñooy jiitu man njool maaka ma topp seen ginnaaw loolu jarul tuddee yonent bi doom loolooy bésu tey mais valeur yi nga wax yëpp moom nga xam ne moom la kuy tuddee doomam di ko làmboor ak ñi nga xam ne Pawlish Mbaye noonu la mel est-ce que yoon na warati na muy def yenn comportement yi vu que moo nekk léegi bàyyi Seydina sallallahu alayhi wa sallam xam nga yàlla dafa ne ci alxuraan wala aqibatu lil muttaqin fi ni toll du ma ko gisé parce que bari na ku ne ci yoon ba ñëpp di tàcc mujjantalam ñaaw ñaata nit ngeen gisoon ñu nekk ci yoon wu baax di nekk ci internet yi ñëpp di leen sopp ñëpp di leen naw ñëpp di xool ci ñoom diine ñu drapé da wuti leneen noonu la amee ñoo xam ne mën nañoo ne ci lenn xëy jugee ci loolu ba mu set ñu dem ci leneen te waxi internet ginnaaw day des li ma leen wax sànq gis nga feeñ nit ñi di la xool sañ-sañ du ko joxe yar moo koy joxe dal moo koy joxe mbaax moo koy joxe. mais Oustaz maa jàngat bu ma def Pawlish jël doom bi tuddee ko Seydina Mouhamed woy juru Soxna Jaara di doomu Serigne Ablaye xalif général des Layènes nga am ak ñoom ay relation non sama yaram li tax Pawlish Mbaye woo ma maa ngi koy doog a xam man wallahi yonent bi rek laa am li ma la sànk rek du bureau bu may taxaw ni nit kay fajal ma sama soxla du ma ko defal nit ku may xaar ci bureau itam ma toog jëm 2 heures de temps mënulu ma ko doomu aadama yonent bi rek laa mën a jox temps boobu parce que mu ngi may sagal mu ngi may suturaal nit nag mënut a am ñaari bopp benn bopp laa mën a am yonent bi laa ko jox waaye li ma ci yéem mooy lu tax soxna si am doom rek mu woo ma ci saa si kon njortu na ni oustaz Mouhamed Mbaye am na fu mu teg yonent bi loolu ma gën a neex ci déclaration bi mooy woo bi ma woo rek ni ma damay tudd aljuma te yaay tudd si man ko incha allah dinaa ñëw li may ñëw ci yoon bi maa ngi diggante itam biisu naa ko tegtal ma nan laay def ba ni ma egsee mais li ma dund ci at mi yëpp ñaara ma ci gën a neex li ma korité mag waaye bi ma ci gën a neexati tey mooy Pawlish mi jël doomam tuddee yonent bi ça veut dire que nit mënu koo xalaat ba xelam daj Pawlish ni war na ko tuddee donte ñëpp nitu yonent bi lañu mais yaa ngi xalaat tey am na koo xam ne danaan doom bëggoon est-ce que Wally mën na cee mucc est-ce que diw mën na cee mucc est-ce que diw mën na cee mucc mais mu dévier ñooñu ñëpp ba pare Wally itam boo ne ko dama laa bëgg a tuddee doom moom ci boppam mun la boo bëggee lu ma neex tuddee ko yonent bi du wax joo xam ne dañ ma koo nettali moo ko génne ci gémmiñam ma dégg ko yàlla dogal na ni man ak ñoom ñoo bokk yaay ji leen jur seen mission yëpp yonent bi la waaye daal bu tey bi maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla jox teraanga ju mu dundale njabootam am na charte nag boo ko xasee ba tuddee doom amatoo droit di saaga kenn amatoo droit di ko saaga amatoo droit di ko sange fu la neex amoo droit di ko simmi amoo droit nampale ko fu la neex amoo droit di ko dóor yow mi tuddee yonent bi doom jërëjëf yàlla bëgg ci àdduna li tax yàlla yéeme
buy maye ni dans la déglu ba nga gudd fan moom assuré wu la nga gudd fan. dëgg la assuré wu nga am teraanga. dëgg la assuré wu la nga am doom xam nga loolu bu la ko yàlla jagalee dafa rëy man yàlla assuré ma am ñaari simo góor Jimo ak jigéen. dëgg la léegi nag sama xol yi jàmm laa ci yéen ñëpp ñi ñëw tey laa leen gën a jàpp ba day tukki ku ñëwul bàyyi naa la. bésu doom Jimo bésu doom nga xam ne doom ni métti ko ndeysaan nga xam ne doore maye ko xeex maye ko xaalis maye ko accident maye ko dara maye ko li koy maye bii ak bii ak bii yàlla yàlla dafa la jàmm ah tumaane waay faj waay li laa dooree ci ñoom ci nijaay ci yoon te ci ko fekkoon lépp ndax moom indi fii nijaay mooy alaaji dara jëm sama xarit sama lépp di ñëw tey lépp taxaw